asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare si loola nekk yéen a ngi am jàmm ak tawfeex ak xaalis bëri bu amee rek daanaka jàmm la Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification naka lañ koy defee boo duggee si YouTube bi bidon bi bi mu bind s'abonné moom ngay bës boo ko bësee ba noppi dina la génneel benn symbole notification si côté bi boobu ngay cliquer boo cliquer dina la génne 3 options nga tànnal ma bu si kaw mooy notification mooy mën a tax ba vidéo bi nga xamante si ni Solution TV defati nañ ko rek yow da nga koy am si sa notification sans problème day ñëw nga seetaan ko sans problème doo nekk dugg si YouTube di ko wëri doo dem si seen canal YouTube bu Solution TV di ko wëri da nga koy am directement si sa téléphone nga dem seetaani ji ko loolu la ko notification di jëriñ Solution TV comme que sa canal la abonné nga def sa cloche de notification pour vidéo yi nga xam ne ñoom la ñuy publier nga bañ di ko perte nga bañ di ko ñàkk di bañ a raté nga bëgg da nga war a bokk si première vue yi yow mi nga xam yaa suivre Solution TV war ngaa mën a fexe maximum nga bokk si première vue yi nga xam ne ñooy vue vidéo Solution TV boo si jógee nag nga defal ma sa commentaire semal ma vidéo bi nga defal ma sa commentaire boo ma defalee sa commentaire pare commentaire yi wax naa leen li ma si gën a bëgg maanaam kii ñu def Solution TV dafa ñëw tey jii nii Solution TV man Solution TV kese moom kese dem di wëri donte moom day dem di wëri mais tamit day baax yow mi xam ne yaa ko suivre parfois danga yaakaar ne danga xaar Solution TV defal la si lii vidéo pour mu def si vidéo nag waxal ko si suuf description bi ne ko Solution TV kat nangam bëgg naa nga defal ma si vidéo Solution TV dana la ci defal vidéo tojala loolu leerala la ko ba mu leer si sa bopp parce que solution rek lañ fiy joxe kon solution day mat solution ngay woote matal ko bon sëg Solution TV bi day matal ba mat sëg si domaine yëpp lépp lu mu ñëw indi la rek dina si dem ba jeex tàkk wala nan la ak naka la ba bu paree si yow loolu noonu bu si paree si yow boo demee day doon lu yomb si yow da nga koy mën a def si lu yomb loo xam ne du la indil benn coono du la indil benn jafe-jafe wala ngay si dem ba si digg bi mi ngay kal parce que Solution TV jaar na ko si domaine yëpp fépp foo xam ne yomb na pour nga mën ko faa jaar rek Solution TV jaarale na ko foofu pour yow boo ñëwee nga mën a jaar si yoon boobu noonu comme ni ma ko waxoon sama vidéo bële Sénégal du ñëpp ñoo jàng Sénégal du ñëpp ñoo jàng français wala ñëpp ñoo jàng anglais wala ñëpp ñoo jàng chinois te kii ñu dugal yu solution yu bëri yi ñu dugal si YouTube bi yu si ëpp français lañ koy làkk wala anglais te tey jii nii Solution TV mën na gis benn vidéo si YouTube bi naka lay def loolu nag bëgg na ko lool mais ñoo koy làkk si anglais wala ñoo koy làkk si français te Solution TV déggul français déggul anglais naka lay mën a defee loolu noonu da koy jaaxal. léegi loolu nag pour mu bañ laa dalati boo ko gisee rek jëlal tur bi nga defal ma ko si suuf commentaire yi na Solution lii laa bëgg nga defal ma si vidéo Solution TV dana jël la noonu dem gëstu ji ko xool ko ba mu leer naññi teg ko si table bi tasal la ko détaché la ko wan la ko benn par benn ba bu si jógee yow boo demee dootu doon jafe-jafe si yow tey nag yéen a ngi seen Top Solution lañ nekk tey. ne tey Top Solution bi si la lay ñëw gën ñoo jël ñaari application ñu def si vidéo defar nañ ko di boobu léegi defaatuñ ko bi mooy deuxième fois ñuy def ñaari application si benn vidéo heure bu amee rek dafa fekk ñaari application yooyu dañoo bokk même liggéey même ba pare xaw a wuutee si ay différent maanaam kii bi ne application bi rek day complet si application bi rek heure boo Solution TV ñëwee si loolu noonu rek day complet maanaam day def bu jëlee vidéo bi ne bu jëlee application bi di ci def day complet si application bi rek te jii mën naa indi benn application ma def si vidéo pare fekk am na beneen application boo xam day complété application boobu léegi yow nga def lii ba fii nga taxaw fekk na nga yaakaar ne affaire yi moom yaa ma gën a xam motul d'accord boobu motul mais dafa am beneen application boo xam mooy ñëw mottali boobu noonu moo tax heure bu ñu jëlee application dañuy fekke ñaari application dañoo ànd dañ leen indi ñaar yi yëpp ne la kat yii nii la ñoo complet ñoo ànd ndax bii nii dañ lay yóbbu ba fii taxaw bële nag moo ñëw jëlee ko foofu yóbbu ko fële moom lañ defoon seen vidéo bu ñu mujjoon a def mooy si kii bi ni nga ko waxatee sax si PNG bi ak VN bi moo ngi si i bi nekk si kaw moo ngi si suuf description bi boo demee boo ko seetaanee da nga gis lu ñu fa expliqué mu leer te nag Top Solution bi dafa ñaari application yu mu indi mooy yan application la TBD ak Tag for vidéo
TBD ak tag for vidéo bu ñu TBD day booster mën na booster mais booster bi si kaw da ngay fay def pour ngay fay nag noppalal nañ la ko defal la vidéo si PayPal moom tamit da nga ko fekk si suuf description bi PayPal da nga ko fekk si playlist bi nekk si kaw fii tamit da nga ko fa fekk mooy si i bi génn si côté bi nii da nga fa fekk playlist ba fa nekk boo fa demee da nga fa gis fu ñuy créer PayPal sans carte PayPal boobu tamit moom dina la noppal pour nga xam ne booy booster say compte da nga fa mën a jaar te danañ ñëw si yeneen domaines yoo xam ne ni yeneen plateforme yoo xam ne te si ni dañuy liggéey business en ligne lañ dañuy liggéey si business en ligne lañ dañuy liggéey yooyu ne danañ si ñëw expliquer pour xam nga lan moo taxoon ñu njëkkee leen PayPal avant ñu ñëw si yoonoon dañoo bëgg yow mi nga xam ne yaa ñuy suivre nga mën a dem ubbi PayPal en attendant nga taxaw léegi ñu ñëw nañ si TBD moom muy booster yow ba nga booster sa vidéo demal nga seetaane fi ñu def kii bi vidéo bi ñu defee fu ñu créé PayPal boo ko defee pare moom dina la mën di booster si TBD tamit day def ay tag da lay won ay meilleur tag maanaam boo jëlee tag par exemple ñu ne solution yan ñoo xam ne moom lañ ëpp di tapé si moteur de recherche YouTube bu ñu bindee solution rek automatiquement moom dañuy générer wan ñi nga xam ne si moom la ëpp li ñuy tapé si biir YouTube bi ñu jël tag yooyu noonu ñu dem utiliser ko suñu vidéo pour suñu vidéo mën a tas fépp képp koo xam ne bind nga yooyu nga xam TBD jox nañu ko da nga koy gis te même temps dalay wan na tag bii ne ku ko bind da ngay taxawee pay bii nii comme par exemple ñu ne solution ñu bind solution ñu dem suñu vidéo xool tag yi ci TBD mun nañu solution ku tapé solution da ngeen di nekk numéro 1 wala ngeen nekk numéro 2 wala ngeen nekk numéro 3 TBD day liggéey loolu noonu da koy liggéey TBD boo ko bëggee télécharger yow mi nga xam boobu disponible na si ordinateur borom ordinateur yi am nañ si accès mën nga ko télécharger yow mi nga xam ne ordinateur nga yor di ñu seetaan yow mi yor téléphone tamit sa lien moo ngi si suuf description bi boo demee dañ ko mën a télécharger muy TBD boobu noonu day liggéey si yooyu yëpp te kii yooyu mu lay jox dina ñëw wan la naka nga koy defaree boo demee ba toll foofu noonu wa ngay publier sa vidéo nga ne man tag yi laa choisir mais tag yi kat bëgg naa xam nit ki bu ko tapé fa laay toll wala tag yi kat bëgg naa xam ñaata % la am si YouTube bi pourcentage ñaata % la boo xam ne ni ku ko tapé rek ndax nit ñu koy tapé bëri nañ wala ñu koy tapé bëriwuñ loolu TBD moom moo lay xëy wan pour loolu noonu nag dana ñëw wala naka la bu njëgee ci TBD ñu ñëw si tag for vidéo moom ay tag la moom ay tag kase la tag yi naka la ngay defee comme par exemple solution TV def na vidéo bi yow saa soo duggee gis vidéo solution bi nekk en première nekk si kaw heure bu duggee rek fekk solution nekk si kaw nga ne solution kat la lay utiliser ba nekk si kaw jaaxal na ma yan tag lay utiliser ba heure bu ne mu nekk si kaw heure bu ma recherché si barre de recherche yi rek yenn tur yi rek lu jëm si solution rek solution TV laay seen ci kaw lan moo tax boo koy def vidéo mi nga xam ne solution TV moo nekk si kaw vidéo boobu noonu da nga bësee fi ñuy 3 points yi ñu lay wan dana am 3 points yi ñu lay wan ci côté bi boo ko bësee nga dem partage boo demee partage copier xam nga ni ñuy copier les YouTube mooy les vidéos xam nga les compte YouTube bi de les vidéos bi moom ngay copier boo copier pare dinañ la wan fan ngay dem ci tag for vidéo fa nga koy coller boo ko coller boo defee recherche moom dina la wan tag yi nga xam ne solution TV moom lay utiliser ay vidéo am yëpp tag yëpp dina la ko indil tag for vidéo day liggéey noonu mais TBD moom moo gën a yaatu moom dafa yaatu tellement que ba moom day booster dalay wan ay tag ak yeneen comme par exemple fekkee da nga ko am si sa ordinateur TBD boobu noonu fekkee da nga ko am si sa ordinateur vidéo booy seetaan moom dina la wax ndax tagam baax na dina la wax ndax kii ne description baax na dina la wan ndax kii am miniature am baax na dina la wan ndax sous-titre am baax na dina la wan tamit ndax titre vidéo bi baax na dina la wan tamit ban position la taxawee yooyu yëpp TBD dana ko indi te TBD en même temps fekkee si ordinateur la booy seetaan vidéo bi rek moom tagee da koy génne si côté bi tagi scène bi ak tagi vidéo bi yëpp lay indi moo tax yow mi nga xam ne ni ordinateur nga utiliser rek demal nga télécharger TBD nii la mel pour boo bindee TBD rek nga bañ a réer TBD nii la mel nga bañ a réer rek moo tax moom wane TBD nii lay mel yow mi nga xam ne ordinateur nga yor borom téléphone bi moom lien moo ngi ci suuf description bi bu ko tapé rek
day dem moom lii lañ leen indil tey kon dañuy def léegi nii ñu dem si téléphone bi ñu wan leen ñoom ñaar naka la ñuy fonctionner comme ni ñu leen ko waxee fekkoon dangaa seetaan ba nga seetaan PayPal nan lañ koy ubbee moo ngi ci playlist bi moo ngi ci playlist bi nekk si i bi dangaa bëgg a xam naka la ñuy naka ñaari application yi ñu defoon boole leen ñu complet mooy VN bi ak PNG bi vidéo bu ñu ci defoon naka bëgg a seetaan moo ngi si i bi moom tamit moo ngi si suuf description bi moom tamit bu ñu jógee si yooyu nag plateforme yi nga xam ne war nañ cee mën a def yooyu dafa ndax ñun bu ñu def dañuy def mu yaatu dañuy bëgg mu disponible si ki nga xam ne téléphone la yor disponible ki nga xam ne ordinateur la yor moo tax plateforme yooyu noonu dañ ko testé si ordinateur testé ko si téléphone nga xam ne buñ si ñëwee di si def vidéo danañ la yow borom ordinateur mën nga ko def yow mi yor téléphone mën nga ko def waaw fekkee dañ ko testé si ordinateur mu dem ñu testé ko si téléphone demul bu ñu ñëwee danañ borom ordinateur bi moom borom téléphone bi moomu ko parce que bëggu ñoo def si dara vidéo ba pare yow nga xam ne loolu noonu disponible si sa téléphone nga dem di ko def sa téléphone mu lay indil ay jafe-jafe moo tax Solution TV lu mu lay indil rek da la koy tëggal vidéo bi na toll na wax yow 5 heures de temps mais Solution TV licencié dina la tojal yax bi benn par benn yàkkanti wuñu dara suñu vidéo ñu yàkkanti wuñu dara ndax dañoo bëgg lépp lu ñuy def ñu nga am buñ ci pare rek képp ku si jaar ba pare daa ngeen wax masha Allah li ma réeroon fii kat feeñ na li nga xam ne jaaxaloon na ma kat feeñ na ndax lan Solution TV wan na ma naka la ak na la ba ma mën a jaar fi ma war a jaar ba am ko loolu Solution TV indi pour loolu nga bañ ko ñàkk nag bul fàtte abonné maanaam cappal fii abonné boo abonné nga def sa cloche de notification pour vidéo yi nga xam ne ñoom la ñuy defati doo ko perte ndax Solution TV loolu dong moo ko indi nag loolu dong la moo ko indi bu leen fàtte am nañ TikTok moo ngi ci suuf description moom tamit TikTok bi pour boo bëggee dem TikTok seetaane ji ko am na vidéo yi tamit am na si yoo xam ne koy partagé TikTok am na si yoo xam TikTok lay disponible foofu lay nekk du nekk si YouTube bi am na si yoo xam tamit YouTube lay nekk am na si yoo xam day nekk TikTok nekk YouTube yooyu yëpp tamit ma gën a xam noonu lay def Instagram baa ngi fi Facebook baa ngi fi yëpp a ngi fi daal lépp daal mu ngi si suuf description bi lépp loo xam ne Solution ñoom ñoo xam ne soppee Solution TV nga demal si plateforme yu mu am yëpp fépp foo xam Solution TV nekk na fa rek nga abonné wu pour lépp lu ñu publier foofu nga bañ di ko raté kon nañ daw léegi nii ñu dem si téléphone wala TV di ak tag for vidéo naka nga koy utiliser tag for vidéo nii la mel TV di nii la mel kon si yéen la des kon nañ daw léegi nii ñu dem wala naka la ak naka nga mën a utiliser sa tag for vidéo ak TV di ba léegi nañ daw léegi let's go. waaw kon ñu ñëw ak yéen rek seen vidéo comme niñ leen ko waxee bul fàtte abonné waale def sa cloche de notification tey vidéo bi nag TV di la moom ngeen gis noonu ak tag for vidéo benn bu ne trop moo ngi si léegi dañuy démarrer tag for vidéo ñu wala tag for vidéo naka lay fonctionner léegi dañuy def nii ñu dem tag for vidéo defee nii xaar tag for vidéo nii la mel icône bi sax nii la mel boo ko xëppee nag parfois nag mu gaaw sans dépend rek ci kii bu mu lay indil quoi léegi nañ xaar tuuti rek may ko tuuti mu daal di ubbeeku des fois nag day xaw a jël temps waaw ubbeeku na nii léegi bu ubbeeku ñu ñëw fii ñu wan la gis yëpp ay kii la yëpp maa ko fi copié woon yëpp ay lien la maa ko fi copié woon ñoo ngi fi léegi booy def sa lien fi nga ñëw gis ngeen mais dañuy dem YouTube léegi nii ñu seet foofu noonu benn lien comme par exemple ñu def ni man maa utiliser comme ni fii dama doon publier tamit sama la ñu def ni ñu bës fii def recherche comme par exemple rek ñu def ni ñu def YouTube def ni xaar tuuti vidéo bi ñëw par exemple rek vidéo bu njëkk ñëw nag moom lañuy jël ñu dem xool ay tagam moom lan lay utiliser exactement gis ngeen vidéo bi si kaw nii première vidéo bi nii moom dañuy tànn 2 minutes 33 secondes bi moom lañuy tànn buñ ñëwee dañuy ñëw fii partager ñu bës ko buñ ko bësee pare day ubbeeku voilà nii lay ubbeekoo gi ngeen tag for vidéo ngi nii mais ñun kii wuñ bu neex tag for vidéo lañuy jaar mais dañuy copier ñu dem copier nañ ko léegi nañ delluwaat fu ñu jóge woon dañuy defaat nii rek delluwaat fi ñu jóge woon buñ ñëwee ñu daal di ñëw fii nii ci barre de recherche bi
ñu kale fi suñ kii buñ fi defoon ñu kale fi suñ lien buñ coppee woon ñaari bés buñ bés ñu xaar tuuti mu généré ko wan ñu tagaam yi nga xam ne moom ba ko bind rek YouTube ci kaw dañuy xaar tuuti mu ubbeeku xaar mu ñëw day kene nañ xaar mu ñëw waaw bul fàtte abonné waale Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu voilà yéen a ngi gis vidéo mukke bi ñu indil xool leen ay tagam ngeen lii lépp ngeen gis ñu def nii yëpp yi gis ngeen ko nii yi may kose nii lépp lu ma kose rek xamal na ne tag la yéen a ngi gis yëpp ay tagam la moom daa bëri tag sax moo waral boo ko tapé si nga yii yëpp ma kose mu doon vert ay tagam la léegi booy copier gis nga bindal fi copier al bi fi copier stand léegi yaay tànn na boo ci copier bi day dem boo copier bii day dem par exemple ñu wan leen buñ defee nii gis nga copier nañ ko ndax anglais la tag for vidéo di bind léegi damay dem sama bloc note ubbi sama bloc note nii léegi ñu wan leen par exemple ñu def nii léegi yi nga xam tag yi nga xam ne copier naa ko fële bu ma duggee sama bloc note damay def coller gis ngeen wala yëpp ay tagi kii bi la mais gis ngeen ci diggante yi nag virgule yi ñu ci dugal gis ngeen virgule yi nga xam ne ñoo ci dugal moom mooy séparation tag yi léegi tag boo bind da nga ciy def virgule bi mooy tax mu enregistré ko boo defee enregistré day dem boo defee virgule day dem gis ngeen yëpp boo ko ci dugal boo gis rek virgule jeexee ci côté am xamal ne tag bi noonu la toll boo paree rek boo bindee pare da ngay def virgule mu enregistré tag boobu nga defaat virgule ba say tag pare nga def enregistré léegi tag yi mën a enregistré aussi sa vidéo bu enregistré aussi sa vidéo léegi tag yooyu nga dugal képp ku ko bind rek ci moteur de recherche yii nii ñu fi bind nii képp ku bind ci moteur de recherche yi rek vidéo bi nga xam ne moom lañ jëlee tag yi day génn vidéo boobu day génn da nga koy gisaale yëpp ay tagam la kon war nañ leen comment faire naka la tag for vidéo di fonctionner gis ngeen ko nii naka la kii nii fonctionner gis nga boo demee dañ ko copier normal boo demee day génn léegi nu ñuy def dañuy delluwaat léegi nii rek dem ci TBD wan leen moom tamit comment faire naka lay fonctionner moom nag moo gën a yaatu comme ni man dafa yaatu trop mais tey moom ñëwuñu fi pour wan la na lañ ci bousee dañoo ñëw pour wan la naka nga ciy jëlee tag naka nga ciy copier tag naka nga ci mën a xamee yow tag bi nga def normal la wala normalut ndax ku ko recherche ndax ñu koy recherche bëri nañ wala bëriwuñ ku ko recherche tamit fan ngay nekk boo ko recherche TBD bi boo ko ubbee fekk sa téléphone la nekk nii lay ubbee ko mais bu dee kii ngay doon fekkee ordinateur nga yor du mel ni day nekk ci kaw barre de recherche bi foofu lañ koy générer foofu lay nekk ndax foofu lay nekk boo duggee YouTube moom heure boo duggee rek moom automatiquement day généré wu moom doo ko nekk di cliquer ni nga ko fay ci téléphone des fois moom dañu lay xaw a laaj seen bagage yooyu rek nañ def nank rek bàyyi ko mu ñëw gis ngeen Solution TV bi moom lañ fi def nii gis ngeen yëpp ay vidéo Solution TV la yëpp ay vidéo la fekkoon dañ doon xool ba xam am nañ fi vie mais fekkoon dañ fay am vie day def benn kii bu zone xamal na la kat sa vidéo exactement lu may wax ni ñëw na gis ngeen bii nii 5 vie na gis nga 5 vie nu mu zone nii moo lay xamal ne yokk na benn vie pare plus abonné mooy plus 1 bi nga gis ci suuf léegi naka la ñuy def ba mën a xam ne kat comment créer compte PayPal sans carte bancaire par mobile en wolof naka la ñuy xam ne tagam baax nañ tag yi ñu ci dugal baax nañ wala tag yi baaxuñu dañuy dugal nii da ngay cliquer vidéo bi nag boo cliquer vidéo bi nii lay ubbee nii lay mel gis nga dañuy gis ni yëpp mën a génneel titre yeeg mais anglais la koy bind tey da ngay romb foofu nga ñëw fii gis ngeen icône bi mel na tag moom ngay ñëw boo ko ñëwee gis nga tag yi nii ñoo nekk ci sa vidéo moom nag du la dem di la jëlee vidéo jaamoo di la woon ay tagam sa vidéo la lay génneel ay tag parfois des fois gis nga ñun suñu tag ñu def des fois da lay génneel comme li ma la waxoon ne la kat tag bi ku ko bind da ngay tollu temps tag bi ku ko bind da ngay tollu temps léegi bëgg nañoo xam
comment créer un compte PayPal bii nii bëgg nañoo xam ndax ñu koy recherche ci YouTube bi bari nañ wala bariwul. da ngay cliquer nii tag bi boo ko cliquer moom da koy indi fii mu ngi koy recherche ñu xaar mu ubbi ko mu ñëw. bul fàttee abonné waale comme ni leen ko waxee. nii tamit yaatu na fekkee ordinateur nga yor tamit da ngay dem nga def gis ngeen mën nañu 28% 28% ñoo koy recherche ci YouTube bi. gis ngeen ouvrir un compte PayPal tag boobu baax na, compte PayPal tag boobu baax na, créer un compte PayPal tag boobu baax na. léegi dañuy jàll ñu dem xool beneen tag en même temps dañ leen di wan tag yi nga xam ne ni fekkee tag bi baax na naka lay mel, fekkee tag bi baax na naka lay mel. léegi dañuy xoolaat beneen, par exemple ñu jël PayPal rek ñu ñëw xool ba xam moom ndax dina def 100% wala dina yokk bële, dana gën a yaatu bële. ñu xaar voilà gis ngeen PayPal nag boo bindee PayPal rek dafa def 100%, yëpp dafa def 100% ba mu des bin bële moom 16% la def. moo lay xamal ne PayPal ñu koy recherche ci YouTube bi bari nañ trop, kon mën nga di ko utiliser ci say vidéo pour PayPal pour képp koo xam bind na PayPal rek da koy mën a am. gis ngeen tag yi mu ñu indil yëpp nit ñi dañ koy recherche ci barre de YouTube barre de recherche YouTube bi, moteur de recherche bi. léegi fekkee da nga comme par exemple ñu jël PayPal ak commune bii nii da ngay cliquer fii nii coché, boo coché gis ngeen mu ngi nii copier un tag nga bës sa vidéo ngi nii, tag liste moo ngi nii, copier ngi nii. boo copier buñ copier nii rek copier ne tag bi. léegi dañuy demaat suñu bloc note wanaat la rek dañuy defaat nii gis nga ñëw par exemple boobu ñoo copier woon fële ne moo ngi nii gis ngeen ko moo ngi nii. moom tamit nii ngay def rek boo copier pare nga ñëw coller def sa virgule mu enregistré nga demaat defoo noonu. bul ko yaakamti parce que danga na sama vidéo bëgg naa mu am ay vues yu bëri. bul yaakamti sa vidéo booy publier, bul ko yaakamti, toogal nga jël sa temps. comme que am nga tweet yi toogal nga jël sa temps nga dem ci tweet yi boobu noonu dañ la wan fekkee da nga am say vidéo di defar say tag yoo xam ne ne kiiwul naka fekkee bëggoo dem di wër say tag yi nga bind sa vidéo. comme par exemple man kat tweet yi bëgg naa mu war ma YouTube ku ko bind wala session TV ku ko bind ñaata pourcent ñoo koy recherche, ndax bëri na ñu koy recherche wala bëriwul. moom kat dina la wax ne bëri na wala bëriwul. fekkee bëriwul fekkee dafa loo ba benn loo bi nga bàyyi ko mooy gën nga dem seet nga wan laajaat ko beneen tag ba mu ne la ba mu bind la 100% wala ay 95 moom daal bu àggee 50% jëm kaw mën nga jël. mais bu moyen 25% pafa parce que du la amal njariñ, ndax def tag mu feesal say vidéo nga def si coono pare te kenn du ko recherche dafa metti. kon booy def say tag xamal tag yi ngay def say vidéo ba ku ko recherche da nga ko mën a am. léegi comme wan leen lool moo ngi nii. léegi nañ jàll comme par exemple dañuy génnaat fii yëpp suñu vidéo moo ngi nii. yéen a gis foo gis mu def zone rek maanaam vie yi dafa yokk léegi nan la ñuy def dañuy ñëw fii si 3 traits la ñuy bës. gis nga bu ñu ko bësee gis nga tag yëpp a ngi nii, fonction yëpp a ngi nii. nga jël bii nii si kaw tag mooy fi symbole bi nekk. xam nga fii moom indi lu ñu dara, moom moo ñu laaj yan tag ngeen bëgg ñu recherche la ko. dañuy def nii par exemple ñu bind YouTube ñu xool YouTube bind lañ YouTube. léegi nañ ko laaj ndax YouTube ñu koy recherche bari nañ wala bariwuñ. nañ xaar tuuti comme nu mu lay wanee tag yële rek la lay koy wanee fii moom. mais fii yow yaa koy jox say tag yi bopp ne ko kat lii laa bëgg nga defal ma si vidéo nga wax ma ndax fees na. xaaral tuuti rek ñu ñëw. des fois nag day xaw a yàqu surtout nag fekkee sa connexion dafa xaw a kii nii. voilà gis ngeen bañ bindee YouTube ne dafa fees tel nekk à 100%. gis ngeen yëpp ay tag la yi nga xam ne nit ñi dañ koy bind yëpp ay anglais la nag. xaw ma pourquoi anglais xam naa anglais ñoo ëpp lu ñuy dugg ci YouTube bi di bind. yaa ma gën a xam yëpp ay tag la, tag yoo xam ne ay meilleur tag lañ yoo xam boo ko defee sa vidéo mën ngaa am sens feeñ ci yeneen domaine. mën ngaa am sens ñu bëri di gis say vidéo ñu jógee si ñu ne ko kat wan nga ñu YouTube
YouTube kat baax na léegi nañu wan solution TV pour ñun bu ñuy dugal suñu vidéo ñu xool ba xam bu ñu bindee solution TV solution danañu ko génneel à 100%. bind nañ solution ba pare nañ def recherche bi mu xaar mu recherche ko wan ñun ndax solution ku ko bind da nga àgg 100% wala dañ ko jege 50% daal moom boo ko amee moom jëm kaw rek baax na. gis nga dañoo bind solution rek mu xamal ñu ne solution kat 100% la am ñu koy recherche bari nañ. gis ngeen yëpp ay kii la ay tag yoo xam ne ni baax na yoo xam ñoom ñoo la koy jox pour nga def ko sa vidéo. kon li moo nekkoon seen vidéo tey wan nañ leen tag for vidéo naka lañ koy defee wan nañ leen kii di tibi di naka lañ koy defee. bu dee buse dinañ ñëw si naka nga si buse sa vidéo mais buse bi tamit da ngay fay pour ngeen yaakaar ne da ngay ñëw noonu rek buse ko si gratuitement non moom da ngay fay. waaw buñu demee ba toll si foofu noonu dina ñëw wala naka nga siy buse tag yi lañ leen si doon indil comme ni ñu leen ko waxoon bu ñu indee ñaari application rek dafa fekk ne ñaari application yi dañuy kenn ku ne dañuy complété am nga bële tag rek la lay woon mais bii da lay laaj da ngay dem laaj ko ne tag bii ndax baax na wala baaxut. xam nga fee yaay def say tag fee ne dangaa dem gis ne kii kat mu ngi nekk si kaw tag lay utiliser nga dem laaj ko mu ne la moom tag yi lay utiliser kii ne da ngay ñëw moom mu jox la say tag ne la tag bi ku ko recherché si barre de moteur de recherche yi fii ngay nekk tag bi ku ko bind si moteur de recherche yi temps ngay toll 1 wala 2 wala 3 mën na nekk mën na sax ku ko tapé 10e vidéo ngay nekk kuy wër compté ba 10e vidéo fa la lay fekk nga ne kat fii sori na léegi tag bii nii dinaa ko yóbbu laaj ko moom yéen nga xam ne buñ ko tapé man dinaa mën a nekk sax maximum 5e vidéo nga dem laaj ko moom dina la wan na kat vidéo tag yi ñoo baax nga dem jël tag yooyu noonu nga dem utiliser ko sa vidéo. kon tey jii fii lañ yem ak seen vidéo Solution TV la sa canal la sa chaîne la abonné nga defaale sa cloche de notification lien yi nag ñoo ngi si suuf description bi pour boo ko mënee boo ko bëggee kon nañ yem ak fii vidéo bi di leen ñaanal jàmm ak salaam.